Falen cuuraay abi produit Cissé Global Service ñu leen di may góoru bay ma sëy ni képp kuy jigéen bëgg nag rafet lool taaru jekk teg ci nag am teint bu mucc ayib dawal gaaw nga dem fa nga xamante ni moom mooy ci abi produit di jaay ay diw yaram yu baax moo xam nga nekk teint marron teint noir wala sax nga nekk teint clair dawal gaaw dem seeti ki nga xamante ni moom mooy abi produit boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ni dafa méngoo ak sa yaram yow mi nga xamante ni da nga doon xeesal ba xeesalatoo sa yaram cere yàqu amoo foo jëm dawal gaaw nga xooli abi produit boo fa demee dina la defaral sa teint ba mu baax di nes nga bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la moo xam raw hair ak bépp xeetu cheveux demal nga seeti abi produit boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes yi képp ku la gis daal di lay sopp abi produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ abi produit ñu ngi fii ci diwaanu Guédiawaye janoog lycée Seydina Limamou Laye boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen a woo ci 77 352 38 09 77 352 38 09 produit soxlaatu leen di wër benn yoon gisal nañu leen. yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ay fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ay ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Guédiawaye boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la. Falen cuuraay daal moo mayor kay. Cissé Global Service implanté wu nañu nag ci digg Ndakaaru Njaay di jaay ay matériel électroménager yu mucc ayib yow mi nga xamante ne da nga soxla téléphone à tablette frigo ba ci sax li nga xamante ne moom mooy ordinateur portable dawal gaaw ci Cissé Global Service boo fa demee ay matériel yu mucc ayib yoo xamante ne lastikri la maanaam dafa ànd ak jamono Cissé Global Service jéemuñu ca bu ñu la jaayee matériel dañu la koy garantir ab diir bu yaatu Cissé Global Service ba tey dañuy def li nga xamante ne moom mooy transfert d'argent di jaay ay matériel yoo xamante ne da nga koy soxla ngir équiper sa kër ba mu daal di rek taaru rafet képp ku fa ñëw rek daal di lay respecté ngir nga jot leen wooteel ci 78 ak 485 60 03. Topp ka ren jàmm laa indi. lu mu romb pour dafa tàng jër na bii rek laa indi rek ren damaa indi jàmm xuloo ma xeexu ma ci loone nag. na ma naara de. ah bàyyi ma sëy bàyyi mi ngi fi. fii ngeen dëkk léegi. waaw. dëkk de. da nga ko na di. da nga ko waxee ah déedéet loo def nag. la rek. bàyyi fi. ah mi ngi fi. da nga koo soxla woon. waaw bàyyi laa soxla. waaw yow kii du ma sëy ni sama xarit bi. topp. waaw bàyyi ma sëy ni yow nam naa la. waaw bàyyi noo def. waaye sant bu baax.
baax. foo jógee ci dus. ah jóguma ci dus na si waa ñu daa jógee. ngay déggal bàyyi na yow doo changé mukk. ay topp. waaw noo def nag. topp ka. maa ngi. ay topp. topp ba na lépp léegi. ah. kooru ren. ba naa lépp luy kaa. daa jóg kooru ren jàmm rek noppi rek la. ah alhamdulilah alhamdulilah kenn du ma gis ma kaa. ak saa loolu baax na loolu baax na loolu baax na loolu baax ndax loo def ba nga nekkee ndaw ba nekk mag fi mu ne sa temps moo la ko dul may da ngay bàyyi mënatoo ko ndax mag day ñëw waaye nag koñ baa ngi riir de. bàyyi nga koñ baa ngi toog déedéet loolu du kaa dafay waxtaan ak yow loolu du kaa yow bàyyi ngooñ borom almasa yëg nga ko yow nag njaay mi defe yàlla de yow ni nga àndeek njaay muy sa xarit mu dem ba Gàmbi jëli fa konkalu maamu sa indi ko naan dalay konkaar yow li nga mel ci koñ fi leen nit ñi teg waaye ndax waajee am xam-xam toog mu mbébé ngay wax nii rek yow li nga wax kan moo la ko laaj déet yow téye góor li ma la wax dégg naa la bu baax na man dafa am naqari ndax ma damaa gis ne yow njaay sama jëkkër yéenay ànd kon njaay su jëlee kenn jëli ko ba Gàmbi indi ko ne ko fi rik muy laaj toog mbébé lan moo ci sa yoon kon bu la njaay defee lu la métti du ma la ko wax lan moo ci sa yoon ba may neex ak dama naqari topp am na loo xam ne mën naa ñàkk nag nit ki day am na muy bañ am na muy rus ah yow topp nga maa topp sa koñ bee ba ma jógee sa koñ bee nu taxu si fii ngir di la musu topp ngir yàlla doo ma bàyyi te yàlla tax nga maa jóge fee ñëw fii ba ma te yàlla tax xam nga lu ma la xamal jugal danga may daal yow lii bineegar sa xol bi xam nga lan la bàyyi ngooñ borom almasa kooru ren moo koy farete di ko daggaje di fi toj dafa aay nag ngooñ ak faja rek daggateg yépp tamit bàyyee gis nga kii bu bàyyee topp kaa daa dee nii rek la nekkee si koñ bi xëyul gontu tayul sax jëkkëram topp kaa rek. yow nag xamal lu ma lay xamal saari jigéen ñi mel nii jërëm noo xam de bu yaakaaree man rek ma xaritoo moom kon du am xarit. beneen bi ci des mooy day bundu kër bi ah yow da ngaa ragal nag dara nekku si da ngaa ragal rek. ah dégg nga li ma la wax rek ma sa xaritoo ndax wóorul yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a ñëw si Habib nu mu tuddati Habib produit mii yéen ñi jóge côté Pikine gi dangay ñëw ba si lycée Limamou Laye bi nga wàcc yéeg ba mel ni kuy dem marché Ndiarème porte Limamou Laye bi boobu ngay topp nag boo ñëwee fii boo laajee Habib produit ñu woon la boutique bi yow mi jóge nag côté yombol gi are jàkka ji ngay wàcc topp tali boobu noonu nga dugg foo laajte Habib produit ñu won la ko ñi nga xamante ne ñoo nekk Touba si garage bu bees bi foofu ngay ñëw si wetu station Oryx bi al station Oryx bi foofu ngay ñëw boo ñëwee ñu won la boutique bi lépp loo fi soxla am na fi même numéro bi nga yor nii mooy jot bu Touba déedéet am na yeneen numéro yoo xamante ne boo fa wootee mën ngaa jot waa Touba ban la bi nga pour bi nga xamante ne bu ma ko wootee Touba ma jot ko ndax man sama ndey mi ngi bawol mi ngi bawol te bu dee foofu dootuma yónnee damay bàyyi rek mu dem jën foofu ma jox ko numéro téléphone bi mu venir ko foofu te loolu nga xam bagage yi am fii moo am fee bagage yi am fii moo am fee jox ko numéro bi jël numéro bi nekk Touba mën nga ko jot 77 77 352 350 38 09 38 09 waaw numéro boobu boo ci wootee waaw mën ngaa jot waa Touba ah baax na waaw bu di dem salaamaaleykum dafa am benn question bu fi indi woon benn laaj. almasala ah. lu wax ba bàyyi nga ni man dafa am benn question bu fi indi almasala. boobu laa leen wax almasala waaw almasala la yooyu yëpp benn la. dama seetlu ne. boobu weeru koor gi toroo ba tey. sama ginaar yi du noonu nenu mu jaaxal ma lool ma ne woon naa ñëw si yow. wax nga dëgg ginaar yi dañoo stressé ah. dañoo stressé stressé. mooy maanaam du dund benn climat bu neex ndax koor gi porte yëpp lay tëjee porte ngelaw yi day tëjee porte tàngaay yi day tëjee porte aération yi day tëjee loolu ñoo jàpp ak nit ñi ba tax nit ñi woo koom looloo jàpp ginaar yi pour mu firi si ginaar yi nag mooy da nga leen di tegal son bu sedd ginaar yi. waaw ginaar yi waaw da nga leen di wutal son bu sedd muy daw comme koor gi na nag musique da nga koy aaye waaye da ngay wut soo bu naan yaa Moustapha yaa Moustapha yaa Moustapha yaa Moustapha yaa Moustapha kii ginaar yi nga wax de. ginaar yi nen waaw. ginaar yi du ne stress soo leen ko tegalee danañ nen leer ok baax na. te kaay
ah almasa yi ah bon ah déet li maa fen jërëjëf jërëjëf nga fexe ba am son boobu rek kii Moustapha al yaa Moustapha yaa Moustapha bàyyi day at firi lu ne waa yow mii di jigéen di ma déglu nga bëgg lu baax bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24 dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen cuuraay adresse bi benn kott la boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ay fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la da nga koy branché xet gi di génnee fépp ci biir kër gi Falen cuuraay yemu ca boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ay ak bépp baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa Falen cuuraay adresse bi fenn kott la yaa ngi toog di ma déglu bëgg jot ci seen ay produits gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80 629 16 80 wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la Falen cuuraay daal moo mayor kay